docteur Massamba Gueye. déjà soxna Fati. ndax dafa am koo xam ne yaa ngi koy romb di ko xeeb. waaye gis nga la bay yëg la bay lekk bay bajantu nag ñam na lu ko ëpp te yënguwul. waaw bëy la mu lekk ba yëg ko ba yëg boppam di cëpp-cëpp nag lekk na lu ko ëpp te yënguwul. kon yow yaay romb di xeeb nit ki te koo gis muy xeeb nit ci pénc dañ ko waajalul ci biir néeg. gis nga pap xarum tabaski ki koy jox muy lekk yéenewu ko graisse tabaskeem la bëgg mu neex. léegi nag suñ digganteeg sunu doom ndax yorot nekkatul léegi diggante nit ak ku yar xarum tabaskeem. ndax léegi dañuy jur suñuy doom ngir ñu defar askan wi wala ndax dañuy jur suñuy doom ngir ñu jox ñu ay billet Makka ak di ñu jëndal oto ak di ñu tabaxali kër. li ñuy def ci ñoom ndax ngir ñoom ñu nite la wala li ñuy def ci ñoom école bi ñu leen di tànnal diplôme yi ñu leen di wutal fi ñu leen di yóbbu ndax ngir ñu nite la wala ñu am koom mun ñu delloo. bu njëkk ba ci tey jii ci yenn kër yi bu nuy waajal nit pap li ñuy laaj mooy ñett yii. ndax danañ ko defar ba mu xam lu bëtam war a xool ak lu bëtam war a jomba xool. ndax danañ ko defar ba mu xam lu làmmiñam war a wax ak lu làmmiñam war a jomba wax. ndax danañ ko defar ba tànkam xam fu mu war a dem ak tànkam xam fu mu war a jomba dem. dafa mbaat boo xam ne pap ci biir néeg bi ak ci ëtt bi ak ci pénc mi ñetti waxtaan wi duñ benn. nit da daan xam loo xam ne ci biir néeg rek la ko war a waxe léegi nag lan daan waxee ci biir néeg pap moo ñëw ci pénc mi lan gis nga am na fecc moo xam ne tey ñu ngi koy ñaawlu ci télé bi xam nga lu tax ñu koy ñaawlu. jigéen ñi dañ daan daje jigéen ñëw di sëy si ñu ànd ñoom jigéen ñi neen génne ci kër gi jëm ca teen ba dem ba foo xam ne ñoom doo nga fa ne jigéen ñi kenn ku ne naan sa morom loo indaale seet loo indaale. seet bi génnee ay seeru biiram di ko wan ay moromi jigéenam ne leen man de lii lañ ma yebee lii laa indaale. léegi tey da ngay gis ku jël clip wane loola. kon lan daan waxe ci penc wan ko ci àll boo xam ne juróomi nit a koy fekkee loolu lañ génne tey indi ko ci penc bi. gis nga keroog ba nu demee pap ba nga xam ne nit ki boo koy yar yow ci sa bopp doo ko boot dafa am loo koy fàtteloo. lan moo tax mag ñi daan boot mag ñi dañ daan boot bu nu la bootee gone dafa tuuti lu ne da koy yéem dafa tuuti ba bu siggee àdduna da koy tiim. mag ñi doon bëgg gone bañ a yéemu ci àdduna ñu koy yëkkati ba mu tolloog mbaggu mag gone gi di tiim àdduna du ko yéemu ko gone gu ñuy boot ndax day tiim àdduna du nekk lu rëy ci moom. léegi nag gone gi fii lay nekk ci ndoddum ndeyam di gis li ndeyam di gis lu ndeyam dëgmal mu gis ko bu ndeyam gestoo mu gestu. léegi nag lan lañ xewal sa doom day juddu nga takk ko ci biir mu ne jàkk kersa bët day dañ ci moom te kersa bët pap xaw ma nu mu tudd ndax loola dafa amut ci wolof. gis nga mbir boo cay dugg da ngay wër baat bi ci sa làkk boo ko wëree ci sa làkk baat bi amu ci wàcc ko xamal ne du yow. pap ku lekku jàmbur am woppi jàmbur ba rosi amagul woon tension amut ba nu jëggaanee rosi ñëw di rosi la tension am ku lekk jàmbur am woppi jàmbur ku waxi jàmbur am jikkoy jàmbur. bu njëkk ba nag dañ daan jël gone mu judd ñu ne dafa ñëw lu mu indaale ñu ne dafa indaale mbaax jikko yu baax rek la indi ñu ne lan mooy suñu liggéey ñun ba gone gi moom ci boppam bu màggee ñun duñ ko soppi waaye dañuy fexe ba mu gën a baax. ñu ne kon bu juddoo ba bu muy am juróom-ñaari at bu mu génn baal leen ma ci wax ji waaye noonu la ko mag ngi doon wax bu mu génn luppum ndeyam. gone gi daawul toog 2 secondes wala 5 secondes wala 10 secondes te xamuñu fu mu ne loolu lañ tuddoon le contrôle de l'espace de pudeur. bu xale bu góor toogee gisuñu xale bu jigéen ñu lijjanti fu mu dugg waaye bu fekkente ne nag yow gone gi bu juddoo doo ko gis doo ko teg bët gone gi 11h du soir da ngay génn ci mbedd mi taseet gone yu am fukki at ak benn. c'est grave loolu moo am. dañuy fekk gone goo xam ne pap juróomi at la am ñu yónni ko lan lañ koy yónni demal lebi
sunu aada gone kenn du ko yónni mu lebi dañ koy yónni mu fay bor ndax mu xam ne leb du dëgg fay bor ay dëgg gone kenn du ko yónni mu ñaani dañ koy yónni mu mayee mu xam ne ñaan du dëgg mayee dëgg te gone nag kenn du ko jàngal sàcc xam nga nu ñu koy jàngalee sàcc sa papa ñëw na nga ne ko waaw mu ne mi ngi sang mu ne waaw mu ne dawal jël portefeuille bi rocci na ci 1000 francs yaa ngi ko jàngal sàcc te yóbbu wàcc sa yaay anamu sama yaay dafa génn tey lu ngeen yendoo mu ne ah sama yaay de tey moom moo bàjjan dumbe ñoo nekkoon ci biir néeg bi baay jaa ngi jàngal doom ji wax lu dul dëgg da nga koy jàngal nettali te gis nga pap penc mi am na lu ci bi wax du ma ci ñëwaat léegi mooy ci ndab li penc mi tey problème bi ñu am mooy ñàkk kersa nag mi ngi commencé ci nit ki pap buñ koy sang gone buñ koy sang ci biir kër te duñ ko laxas tàmmal ko muy teel a gis awraam di ko teel a génnee ci fi ñu koy sangee di romb kër gi di dugg ci néeg bi gone googu du am kersa ak awra te yooyu dañ koy négliger ci ni ñu dëkkee benn bi gone ci boppam gone gu jigéen daawul gis awra bu góor daawul gis awra jigéen tey ci biir duus bi dañuy boole xale bu góor ak xale bu jigéen sang leen ci biir duus bi te bu nu demee ba am fukki at ak nangam waratuñ koo bokk waruñoo bokk néeg bu ñu fanaan xat-xatu jamono nag dina dikk benn néeg la am waaye ci benn néeg bi nan ngay tëralee góor ñi nan ngay tëralee jigéen ñi léegi nag su fekkente ne def nga loolu mën nga espérer mais lan ngay jàngal gone gi ndax da nga koy jàngal xam-xam wala ndax da nga koy jàngal jikko xale bi jàng menuisier bu ko jox menuisier bi gën a rafet liggéey jox ko menuisier bi nga xam ne musoo gis ci koñ bi client bu ñëw ne ko lu tax livré woo ma à temps bu ko jox tailleur bi dàq ñaw bu ko jox tailleur Pape Cheikh ndax li muy ñëwal Pape Cheikh rafet na jëlal tailleur bi nga xam ne musoo gis ku ko poñe ndax kooku jikkoom baax na bu njëkk ba dañ daan xool ku jikkoom baax ñu jox ko gone mu defar jikko léegi nag dañuy xool ku santam neex loolu mooy problème bi mooy yar ak yafal du benn xam nga luy différence bi Pape yar mooy éduquer yafal mooy élever yafal mooy xëy suba jox ndékki jox añ jox reer loola rek ngay lijjanti dugal ci école bu baax defe ne yow pare nga ca léegi yow école ba nga ne dafa baax lu tax nga ne dafa baax ndax saytu nga ña fay jàngale ndax lijjanti nga lan fay jàngale moo tax daal ma yaakaar ne su fekkente ne dañoo bëgg réew mi baax gone yi nan leen wax ne la gone du joxoñ mag waaye gone boo bañee mu joxoñ mag bu ko bootee kanam day am kersa gone dañ koy jàngal xool sëgg mag dañ koy jàngal yërëm gone waaye magum kàccoor gone gooyu lay àndal de réew na bu fekkente ne gone ya danoo yara di ko mag ñu dof réew ma du dem te problème bi ñu am mooy bu dee jigéen nga buñ lay tuddee nit noo koy wooyee yéen jigéen ñi ki ñu leen tuddee nu ngeen koy wooyee bàjjan turando bàjjan mooy lan bàjjan mooy baay bu jigéen mooy baay jigéen nijaay mooy ki ne yaay yaay ci yow waaw ki ne yaay ci yow ñu ne nijaay léegi su fekkente ne nag yow ki ñu lay tuddee da nga ko war a wax bàjjan dañuy seet ci moom ay mandarga yoo xam ne dana ne ci yow léegi Pape ku ñuy tuddee suñuy doom léegi Pape ku yar suñuy doom léegi ñun ndax waajal nañ suñ bopp ngir yar suñuy doom aujourd'hui daal projet bi mooy mbedd mii nii mu mel nii la néeg yi mel ku ñuluk sa jëkkër yekk sa doom waaye ku ñuluk sa jabar yekk say doom il faut que nit ñi xam loolu ku ñuluk sa jëkkër yekk say doom mais ku ñuluk sa jabar yekk say doom donc il faut que ñu réfléchir ci loolu comme gone yi léegi dañuy teel a génn suñu loxo Bijou Ndiaye ngi ni day liggéey si sama jabar jee ca kër ga ba mu amee ñaari at la ko commencé di dénkaane ak a génn ka ñëw waaw léegi moom ndax duñ am rendez-vous ak suñ gone yi léegi ndax mënuñoo fexe bés bu ne ñu lijjanti ñaari waxtu yoo xam ne ku ne da nga toog di léebal sa doom xam nga léeb mooy lan Pape léeb mooy fekk gone gi nga xam ne mënagul a réfléchir ci àdduna bi ñu waxeek moom ni mu tolloog moom ñu ne ko yow de sa xel mi dafa war a nekk xelu mathématique da ngaa war a mën a wàññi ñu léebal ko léeb boo xam ne dañ ne ko gone gi de bàyyam da ko jox yat mu jël yat bi sànni ko ci guy gi jox ko doomu buy mu dem sànni ko ci géej gi jox ko jën mu tàllal ko ci àll bi picc mi jël ko picc mi ba mu ko lekkee jox ko dunq mu jël dunq bi sànni ko ci taal bi jox ko xal mu jox ko ña doon tukki
ña doon tukki fay xal wi biñ ko fayee jox ko aw bëy wi amul béjjën mu jox ko tëgg bi tëgg bi di ko wutal béjjën dóor ko bëy wi dee mu jox ko ab liir mu teg ko ci yoon wi buur fel ko ñu ne xale bi nettalil xale bi bu fekkente ne ordre bi mën na koo wax dañuy liggéey mémotechnique liggéey bopp bi mémoire bi xale bi ñu ne ko nettalil xale bi ne waa ñu ne ko dëpp ko xale bi dëpp ko ne moom de ab liir lañ ko jox tëgg bee ko jox tëgg bi béyam la rey béy bi ñu doon tukkee ko jox ñooñu ñooy jëloon xalam xal wi àll bee ko jox àll bi lu mu jëloon dunqam dunq bi lu mu jëloon picc lu mu ko jëloon jëm fu mu ko jëlee ci géej lu mu ko jëloon ñu ne cëggal guyam guy ga fu mu ko jëlee ñu ne yatam la ko joxoon xale bi ñu koy tàmmal mu structuré xelam ñu ñëw ñu ne ñu loolu baaxul ñu ne ñu lan ñoo baax ñu ne Cendrillon ma ne la lijjantil Cendrillon fu mu jógee nga dem xool les contes de Charles Perrault nga xam ne 17e siècle fukki xarnu ak juróom-ñaar la ko tubaab bi jëloon parce que booba am na lu mu bëgg ci ay doomam léegi Pape xam nga lépp mooy lan lépp xale bi nga koy defal mu xam ne bukki bu liggéeyut ci tool bi bu ngoonee bu laalee sàq mi ñu dal ci kawam xale booba du ñàkk jom dana liggéey amul benn lépp boo xam ne nit dana tooñ ba pare am ndam te it nag gis nga gone du ragal mukk ki koy léebal Pape te ñun waxatuñu ak suñuy doom dañ leen di gëdd rek xam nga lu ñu seq ak seen doom lekk nga tëddal jógal da gone dañu juddu Pape ba am fukki at ak juróom boo ko laajee ku jur sa papa mu ne la diw nga ne ko ku jur kooku xamu ko suñ kër yi sax amul suñ photo yu waaju am na ci sax ñun ñoo xam ne suñ kër yi buñ ko defee ci yenn quartier yu rafet yi suñ yaay bu duggee dañ koy aj dañ koy bañ a génnee ndax day yàq décoru kër gi Pape lan lañ bëgg yan façon doom lañ bëgg ndax dañoo bëgg ay doom yu nite yoo xam ne danañ defar gis nga nag bu fekkente ne nag dañoo bëgg ay projet économique ay distributeur automatique de billets de banque distributeur automatique de xam ni ñu koy tuddee ci de Mercedes ak ay 4x4 loola yomb na waaye li nga xam ne mooy suñu responsabilité tey mooy Sénégal gii gone yi nanu xam ne ki nga xam ne fekkee na sa judd ci biir koñ bi na nga ko moytu gis nga gone gu yarul day sulli boru baayam te du ko mën a fay Cambérène géeye ma xam dëgg fa te di leen nuyu ñoom ñëpp di nuyu wàccu benn ak ñëpp Cambérène day gone gu fa tooñ mag danañ ko wax loo xam ne dana ko dégg dootu wax ak mag mu ko ca pénc ma loola su ko ñëpp doon def mu baax ndax yow da ngay romb gone yaruñu làmmiñam danger bañ a yar làmmiñu xale mooy Sénégal dañuy jaay ko amul gis nga ko amul loxo dañ koy jaay ba jaay ko émail Sénégal ñoo lay fekk di la xamb naan la yawa nga nekk ci penc mi wax ñu naan la yawa nga nekk ci penc mi wax ñu naan diwa ñeme diwa lii di la xamb yëkkati la ba ca kaw gis nga boo naan dër di wadd kenn du la taataan dafa am koo xam ne nag moom dan naan ko lu kenn ñëmu tax yaa koy wax ci penc mi mu defee ne dafa am fit waaye dof rek kay def lu ñëw mu wax ko bu ñu naan yar sa làmmiñ nag yow boo bëggee wax sa làmmiñ boo bëggee saaga sa làmmiñ day damm boo bëggee xaste sa làmmiñ day damm soo bëggee jóg ngir sàcc say loxo say cër dañuy damm su fekkee da ngaa bëgg a jóg Pape pour def lu bon yàlla xam na ne day mel na sa bopp bi day métti day am yamb yu ciy ne naan la baaxut mais nag comme dañoo nekk ci réew moo xam ne kenn xoolatut ku baax dañuy xool ku am kenn xoolatut ku baax dañuy xool ku siiw kenn xoolatut ku baax dañuy xool kuy joxe te lijjantiwut la ngay joxe foo ko jëlee waa Pape ñëpp nag dana ndaw wuti alal man nag loolu moo tax ma yaakaar ne xarit tabaski yi baax na bëri nañ ci kër yi lool xarit tabaski yi bëri nañ ci kër yi lool waaye doomi yafal yi bëri nañ ci kër yi te doomi yafal yi amuñu njariñ nanu dellu soit ñun parents yi ñu changer suñu rapport d'abord ak kër gi changer suñu rapport ak école ci loolu lay daanale école sénégalaise ministère de l'éducation nationale la tuddul ministère de l'instruction nationale ministère de l'éducation mooy ministère bi yar ministère bi yar nag sañu ñu ne ñu la ñu tubaab yi bëgg dañ koy def gone gi sañoo koo gëdd sañ man de ba may jàngale ku sol jumbax awtu mën na la jumbax awtu élève awtu ca bitti ndax waay jur nga ku bënn nopp ca bitti
loolu nag responsabilité boobu jàngalekat bi mënu ko am su fekkente ne su ne élève bi génnal waajur bi ñëw xulóog moom ci biir école bi il faut que li jàngalekat bi bëgg nekk li waajur bi bëgg mu nekk benn donc moo tax ma yaakaar ne nañu delloosiwaat suñu xel ñu yaraat suñu bopp pap incha allah bu ñu yaree suñu bopp ba noppi nag ñu laaj ñett yi laataa may ñëw nu àdduna bi meloon bi may dund nu ma def àdduna bi bu ma dee nan laa bëgg a bàyyee àdduna bi ñett yooyu ku koy laaj sa bopp saa yu ne looy dugg da nga ko xool da nga xam ba xam baax nga wala baaxoo wala nag da ngaa bon man nag damaa bañ nit ñi mel ne man moo tay may waxee nii ma waxee waaye sama baay de neewoon na ma bis bu ma la déggee nga xuloog mag ma rendi la loolu ci kokki la ma ko waxoon ngañ géey yàlla na dem àjjana allahumma amiin keroog laa gëj a ñemee gis mag ma wax ak moom waaye léegi looy gis xale yu ndaw ngay gis amuñu fukki at ak juróom ñu taxaw ci Facebook bi taxaw di saaga ay mag ñi nag laay terminé man mag mu am ñaar fukki at ak juróom fanweeri at ñeent fukki at juróom fukki at taxaw defe ne yow am nga fulla am nga fayda ndax ci pénc mi ngay taxaw ne da ngay dagg saaga yow ku lay tuddee doom xanaa ku la ragal yow ku lay tuddee rue ku lay tuddee mbedd ku lay tuddee avenue kenn du lu ko tuddee yenn saa yi damay toog ba caag ba ne Pape ndax oustaz ndax Ndumbe Thiam mii am na ay mbokk ndax damay jekk ba caag ma gis Ndumbe Thiam mu nekk ci télé bi di wax joo xam ne ku gën a ñàkk kersa daal yaa gën a siiw. dëgg la de. waaw léegi compétition ñàkk kersa moom ku daw ba jël pay ban caq lañ lay takkal compétition ñàkk kersa ku daw ba jël pay ban caq lañ lay takkal te maa la gën a ji man mooy sama problème Sénégal maa la gën a jibi maa la gën a koy wax du sa bopp maa la gën a yow ngay wax sa bopp doo wax lu baax sa bopp maa la gën a kay gore maa la gën a kay yiw maa la gën a kay tedd maa la gën a kay yiwal waaye maa la gën a dof ay yow sa bopp ngay wax di maa la gën a ràkkaan yooyu da la ñuy tiitaroo ci dëkk bi waaye maa la gën a kay yërëmal sa ndey ak sa baay ji la juruñu dof juruñu ko bon juruñu ko yiwut baal leen ma wax ji gudd na déedéet waaye am na solo loola nag laa bëggoon wax dëgg ne yàlla ñu xam ne joxoñante bi ci réew mi amul njariñ damaa gis keroog ay xale yu xuloo ci Facebook xam nga lu doon xuloo dañ doon xuloo kenn ki ne Maba Jaxu Ba dafa xeex ak séeréer yi kenn tontu ko ne ko waxoo dëgg Maba Jaxu Ba séeréer yee ko rey ndax moom xamul woon dara ma ne ñoom de ñu ngay xuloo kii de nee na moom séeréer la kii nee na bala ma ne kii xanaa xamul ne Maba Jaxu Ba jaxu jéyee ko jur jaxu jéyee séeréer la Maba Jaxu Ba jaxu jéyee ko jur jaxu jéyee séeréer la Linguère la juddoo Maba Jaxu Ba njoogu boo yéegee àgg ca Koli Tengala boo àggee ca Deña te nooy tuddee Koli Tengala te tuddoo Nana Keita ma nga xam ne Sunjata ko jur réew mu demee noonu Maba Jaxu Ba nekkoon fee ca ñooru di rib waa Saalum di ko xëccoo tey yow boo xamul ne Mati Njaay ma mu dencoon Alburee ko may da ngay defee ne noonu Lat Joor la dama nga denc jigéenu Lat Joor réew mi tëddee nii koo fi joxoñ ne ko da ngaa bon benn baaraam nga ko joxoñ ñetti baaraam nga lem jëm ci yow loo ko joxoñ ci lu bon rek ñett ngi ci yow ndax sa ñetti baaraam a ngi lemu jëm ci yow nan bàyyi joxoñante bi fii nañ fi xasee nit jikkoom ak jëfam waaye nan bàyyi waaso yi ñuy tudd nanu bàyyi ndey yi ñuy tudd nanu bàyyi yi ñuy tudd koo fi tagg ñaari maamam wala juróom-ñaari maamam ngeen tase nan def ndànk ku xamul Alburi bokk ak Lat Joor da nga xas Kajoor te ku xas Kajoor xas Jolof ndax Seynabu Amadou Yàlla nooy def Lat Joor sant Jóob Seynabu sant Jóob nga ne da ngay xas yow nga ne da ngaa dëkk Jolof da ngay xas Kajoor ku xas Kajoor xas waaye léegi nag nooy def nga ne da ngay xas Waalo ba pare nga ne da ngay xas Waalo waaw d'accord xasal Waalo foo dëkk Jolof waaye Jolof nga dëkk moo tax ngay xas Waalo yow xanaa xamoo ne Njaajaan Njaay Waalo la nekkoon barak ba mu fay jógee rakam la fa bàyyi léegi nag boo xamul réew mi nga ne da ngay tas réew mi noo koy tasee demal kokki jéemee nga fa demal kokki jàmmee nga fa demal kokki tàmbaa nga fa léegi Siise fu mu sant moom Siise fu mu dëkk Siise demal Mali fekk ko fa boo demee jaax Siise fekk ko raw ma nga boo ko laajee mu ne Ndar laa dëkk waaye léegi nag ñu ne Njaay fu mu dëkk moom Njaay fu mu dëkk
Jolof. Njaay Jolof la dëkk Alburi. ah wax ngeen dëgg de kon de da ngeen a demut Fuuta. yéen kon da ngeen a demut Koungheul. léegi Jaw fu mu dëkk moom. Waalo. Waalo Mbeng moom fu mu dëkk. Kajoor. xanaa xamu leen lamaan bi am na lamaan bi sant Mbeng bu jiite bu nekkoon Jolof jiite Jolof. waa Mbengeen néegu Mbengeen danoo mën a falu Jolof. néegub si dañuy falu Jolof. néegum Njaay dañ fay falu néegum Ndaw dañ fay falu. yow xamoo ci Sénégal dara. xamoo fi nga dëkk xamoo mbokk gi nu mu tëddee. yow nga ne man Cambérène laa dëkk waa Cambérène nga dëkk léegi laay maxtaan. mu maase ñëpp bokk sant. léegi yow nga ne da ngay tooñ ci sant Ndaw lu tax nga ne waaw parce que man Saalum laa dëkk Ndaween laa ma ne ko waaw nga dëkk de Saalum nga dëkk de waaye li jëntil bëlëb ndukumaan li jëntil lu tax ña sant Simal buñ koy fal ca Kaffrine ña sant Simal am ca doole te ña sant Simal doo demee Linguère fekk leen fa da nga koy lijjanti réew mi dafa jaxasoo mbokk gi dafa laxasoo waaso xaju fi xam nga fii ban waxtaan fi am solo waxtaanu doom bàjjan ak doomu nijaay maam ak sët kal ak gàmm sekk nga sant ab dof nga sekk nga jaw nga sant ab dof nga réew mi nag la sëñ Sidi Moxtaar waxoon laay tàmbalee ku yor sa lu bon indi ko ci réew mii da nga ànd ak moom sa lu bon génn réew nag foofu laay daanelee ñu xam ne gone yi dañ leen a ameel àq gone yi dama leen a yërëm gone yi dañoo xamut nañ leen xamal gone gu judd nag da koy jox pistolet rek bu màggee bu reyee nit yaa ko tooñ nan xool jouet yi njënd suñ doom yi gone da nga koy jox livre tey damaa dem ca bibliothèque gu Parcelles Assainies ba damaa rus fekkuma fa genn gone ma dem géej fekk mu fees dell ñëpp yi cëppi-cëppi barabu xam-xam yi kenn nekkatu fa Pape loolu laay daanelee suñ doom yi duñ ay projet économique ay projet humain lañ doom juruñu ko pour mu jox ñu paasu màkk doom dañ koo jur ngir defar ko ba mu xam ne daf ñoo war a jox paasu màkk ndax yenn saa yi doom jox la paasu màkk rek nga rus ndax nga xam ne liggéeyoo ca dara defaloo ndeyam dara defaloo doom ji dara ba mu jox la paasu màkk wasalaam am na